aksi ci jotaay yu mel nii wala ma ñu wooma ci am ndaje su ma fa bëggee nuyoo damay wax ne maa ngi nuyoo di roy ci sëñ Moussa Ka xamatuma nu ma ko waxee woon daal naa ko denc noonu dinaa ko fàttaliku xam naa parce que jataay bi xam naa moo demee noonu waaye kon daal maa ngi leen di nuyu mbaa jàmm ngeen yendu yàlla na ngeen fanaane jàmm maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen jiital ci nuyoo bi nag jëwriñi sëriñ Touba ji di sëriñ Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir di nuyu mboolem njabootug sëriñ Touba ji di nuyu jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu jëmmale bis bi tey njabootug sëriñ Moussa Ka tàmbalee ci alhaaji Mouhamadou Lumbel mi nga xam ne mooy jëwriñ ja di nuyu mboolem njabootug sëriñ Moussa Ka gépp jaarale ko ci sëriñ Mbacké Ka mi nga xam ne mooy jëwriñi sëriñ Saliou Ka moom sëriñ Moussa Ka ànd ak sëriñ Cheikh Abdou Ka moom Cheikh Mouhamadoul Kabir ak mboolem ñi ñu àndal teew ci jataay bi di nuyu njabootug Mamor Diarra Mbacké borom Saam di nuyu mboolem bokki xur wi waaye da ngay màggal yeneen i barab fu baree bari mu teg fa ab tànkam waaye yàlla daa dogal yaari tukki sëriñ bi yépp daa gën a màndargoowu ci barab yi nga xam ne daana fa dem te ñooñu sax di ko màggal muy bi mu xëyee Mbàkke Bari jaar jeewal ba ni mu demee Ndar fu mu fi ma sa jaar dañ koy màggal ba mu bàyyee koo waatee ca Gabon wàccaat Ndakaaru ba ni mi ak su Daaru Salaam fu mu fi jaar dañu koy màggal waaye suñu borom dogalaat na bi mu gonte waatee daa xëye woon Mbàkke Bari dafa gonte Daaru Manaan jaar Ndaam jullee fa jaar ci barab bi jaar Bayti jaar Ngaabu continuer dama yaakaar ne Xuru Mbàkke la war a fanaan ndax turendu la ñoom suba la ñuy màggal moo tax ma xam ne kon fanaan na ci diggante bi ndax bañ ne maag tàkkusaan la dama leen ñaari tàkkusaan mënta am bi ma defee gëstu xam ne bis bi du tey damaa yaakaar ne mën naa am danañ ma ci gindi waaye comme turendu la suba la ñuy màggal te ba fa sëñ bi jaaree la ci yoon wii la dama yaakaar ne kon ñàkkut fu fi sëñ bi fanaan nag man daa koo xamut te bëgguma di wax lu ma xamut te xamuma ko man ba rusuma ko wax waaye kon sëñ bi jaar na fii te fekk mu ànd ak gàngooram ga di liggéeyi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoon yooyu nga xam ne jóg na ko nag ànd ak gàngooram ga di liggéeyi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu wóor ma ne ndegam ba muy dem ci géej ga la mu àndaloon di waa ahlu badar ba na mu demee biram Ndar liggéey li borom ba dellu siwaat tàggoowuñu ak moom benn yoon kon bi muy jaar fii ànd nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gàngooram ga mu àndaloon di ñu xeexoon badar jaar fii ñooñu siyaare ko kon ku teew ci bis bi jàppal ne amal yéene rafetal sa xol ci ne yaa ngi fi toog fas yéene siyaare Cheikh Ahmadou Bamba keroog ba mu jaaree fii te sun yaare maam yu baax yooyu amoon tawfeex yi siyaare ko yàlla na ci yàlla boole jotaay bi day jégalu ana ki doon lim délégation yi
te mënuñoo def lenn tamit ba jot ko ndax man de nit mas na maa wax ci Côte d'Ivoire ne ma noo sant ma ne ko Ka mu ne ma jàpp naa la ngir Serigne Moussa Ka dem nañu man ak moom ñu mel ni ku bokk ndey ak baay boo gisut kee kooku daan ay an sa rakk ja kee ñoo an sama ja te loolu Serigne Moussa Ka moo ko waral te jutuma ko wax lenn ne ko xam naa Serigne Moussa Ka wala xam naa mbokkam na noo sant ma ne ko Ka mu ne ma jàpp naa la ngir jëm Serigne Moussa Ka kon loolu cër bu rëy la kon dañuy wéyal liggéey bi rek xam naa dafa mel ni ginnaaw ki tax ñuy fàttaliku bi waxtu julli moom jaraloon na ko lu ne kon dafa mel ni géeye jot na kon dañuy julli géeye jox Serigne Modou Mamoune mu def présentation bi ñu daal di jox kon waa kër Cheikh Moussa Ka ñi nga xam ne ñoom seen kàddu ak niñ ko bëggee rek bis bi noonu lay doxee waa kuréel bu Cheikh Moussa Ka ñu ngi nii toog kon xam naa julli géeye dafa mel ni jot na dañuy waajal waxtu wi rek wasalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. maam Faty nee na bis bi daal ak sëñ Kàbb mi mu ko àndal ak ñi ñu ko àndal amuñu ñoom lu ñuy wax nee na li ñu mën daal mooy sant leen gërëm leen bis bii liñ ci man rek mooy fexe ba taxawal ko teg fi baas yi teg rajo yi waaye amuñu lu ñu mën a wax nit ñi xamuñu it lu ñuy wax nit ñi waaye nag bi ngeen teewee daal xolam sedd na jël na ak cantam ak i ngërëmam ak mboolem bokk yi dugal ko ci biir seen nuyoo gi ak seen cant yi lépp lu ci manqué it ñu ngi ñaan ngeen mottali ko ndax ñoom amuñu lu ñuy wax xamuñu ko mënuñu ko waaye yaakaar nañu ko nag ci sëriñ bi nga xam ne moo tax ñu daje fi tey ak sëriñ Moussa Ka mi nga xam ne moom lañ tudde bis bi yàlla nañu ci yàlla defal ak jàpp daal kon ñu bokk déglu sëriñ Cheikh Abdou insha allahu ñaanal nu ba noppi ndigal li nga xam ne nag moom lay jox sëriñ Cheikh Abdou mu daal di koy wéyal insha allah a'uuzu billahi al-aziim min kulli saytaani rajim maa ngi di musuloo teeg a jéem lu neex sëriñ Tuubaa mi am a'uuzu billahi al-aziim min kulli saytaani rajim maa ngi di musuloo teeg a jéem lu neex sëriñ Tuubaa mi am Cheikh Bamba yaa Ahmadou Daam yow mi di ndey di baay di maam wuyu ma Mbàkke nee ma naam mbaate naam te ne ma am soo ma wuyoo ma di la woo soo wuyuwul ma di la woo ngir soxoroo tan xam lu woo koo wuyu fu mu toll di am sag wàll moo daa gën a gaaw ngir ku la ñaan nga ne ko waaw te doo ne kenn amoon nga daaw muñal ma ren yaa bëri jom te doo ne waaw dellu ne déet doo maye nangu ni ku tuut ngotoo ba daa maye lu tuut na dil nu ren ci say ngërëm ñi ngi nuyu bokk yëpp di leen siyaara di nuyu bokki dëkk bi ak dëkk yi ko wër yëpp ci turu Cheikh Mouhamadou Lumbel Ka mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Moussa Ka di leen jotali am nuyoom ak mboolem njabootu sëriñ Moussa Ka gépp waaye ci kaw turu xalifa général des Mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko di leen jotali nuyoob sëriñ bi ak cantam ak ngërëmam ci mboolem bokk yëpp yi nga xam ne ñoo fi teew ak yi nga xam ne yéene wuñ nañoo teew te teewuñ sëñ Ahmadou Jongu Baay Jagal yaag ñi nga àndal muy soxna Faty lii moom ak sëñ Kàbbu ñoom ak ñi nga àndal waa kër sëñ Cerno lii ñu ngi leen di beral seen cant bopp ak ngërëm tey rafetlu seen taxawaay bu rafet bii ngeen def te indi ko ci fii sëñ Cerno de yàgg naa wax ne am na bagaan goo xam ne ma nga ca xurwa ak bagaan nag wolof noonu la ko mën a tuddee waaye nag du jeex de moom da ngay ñëw tibb la nga soxla wala nga tànq la nga soxla def ci say bagaan def ci say matuwaay ya nga yor yëpp ba mu fees rek nga dem keneen ñëw def noonu juñu na ko ba tàyyi taxawaayu ñaari tànki ku tedd kookee nga xam ne moo taxawoon fii ba sëriñ Moussa Ka wax ne mu romb kànkat leelu laaj moor maamu saar teg ca sëriñ ma kumbali ñoo ko siyaar kon siyaar am na bam saafuwanteeg ñoom la wéy jëm bayti lépp moom fu mu mas a jaar rek ak defar moo ko taxoon a jóg defar rek moom ab defaraakoon la kon yéen ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay bu rafet bii nga xam ne moom ngeen sa bis bii yeeye la ko sëriñ Moussa Ka sëriñ Moussa Ka nag sëñ Cheikh Abdou Ka mi nga xam ne mooy sunu rakk di Cheikh doomi Cheikh Mamadou Kabir dana ci ñëw muy koo xam ne mënee sut a xam lu mu doon waaye nag am na lu mu wax ne moom la dafa wax di ci benn xasida ne biddiw ba fekk ak leeri sun maam maharam sëtoo ca mooy Moussa Xadimu sil karam ku koy wëri danga koy wëri foofe kon sëtu maam maharam la
bokk ak ñëpp di mbokkum ñëpp ku bokk ak maam Maaram Mbàkke rek mi nga xam ne mooy maami waa Mbàkke di maami ñëpp rek ndax ñëpp ñoo bokk la sëriñ bi bindoon aboohumu aadamu wala ummu hawaa ñëpp ay bokk lañu waaye maam Maaram mi nga xam ne dañ ko def muy am àddinaan ñu tàmbalee ca donte am na waajur wu ñuy wax soxna Aram Ñang waaye moom mooy maami waa Mbàkke gépp kooku la sëñ Moussa ko wax ne moo ci la sëtoom biddiw ba fekk ak leeri sun maam ma haram sëtoo ca mooy Moussa Xadimu sil karam loolu la wax loolu la bind buñ ci limee ay ñett ak ñeent ñu yóbbaale ñi ci des muy maam Xabaan Ka ak Baye Sëriñ Sow ak sëñ Aliou Dem ak sëñ Moodu Absali ak ñeneen ñoo xam ne sëñ Moodu Matar Sow ci tam dëkkoon Gossas mag ñoo ñëpp ñu bari lañ dañuy ànd ak moom di jàngali maam Ceer Darul Moxti dem nañ Gaawaan maam Seex Anta dem nañ Gédé jàngal maam Mbàkke Buso sëñ daan Abdourahmane Lo waa kër Serigne Touba yi soxna yëpp jàngal nañ leen ñoom mag ñii nga xam ne ñoom la seeni doom doon jàng nii léegi soxna May mu fi mujj nga xam ne mooy Laylatul Xadar keroog bi ñu koy jàngal mi ngi toog ci lal bi yor ab kaamil di jàng alxuraan ñoom doomi Serigne Touba yëpp dañoo motul alxuraan te di ko jàng nii lañ jànge ni ñuy jànge alxuraan la ñuy jàng xasida ndax xam nañ la ca nekk ci ay njëriñ keroog bi ñu jàngee ba egg ci jéegooy Moustapha kooku xeeñ ba tabbi aljanna war ngaa sant yàlla Baye Serigne Sow a ngi toog nii maam Xabaan a ngi toog nii ma toog seen diggante mu ne jàngaat leen ñuy jàngaat ba egsi waat ci bayit woowu mu ne tey jii de Serigne Touba bég na Serigne Moussa Ka bég na kon maa ngi yemale kàddu yi foofu macha allah jërë ngeen jëf ñu ngi sant bokk yëpp di leen ñaanal ngërëmul Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaye di leen ñaanal ngërëmul gaa yu baax yëpp ci darajey jéego yi Serigne Touba ñëw woon fii ñëpp mën naa doon jéego yi siyaar man saara nii lillahi war rasuli abali ahlihi bi nayli sooli wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu billah bismillahi inna waliyallah hasbiyallahu wa ma tawfiqiya illa billah bi jaahi jaari lbadi wa xadimi shafii bismillahi alladi alquranu qad nazala min ibtidaai wa arju indahu nuzula alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi dawi nawalil wali fahimni al ilma wa zidni ilma wa amala wa adaba wa fahma sudura qawmi yasrahan liddiini wan nuuri wal islaami kulla xiini wa radiyallahu an alqadimi maa talaamisati bil maxduumi wa wahaba allahu bihim li Muusa bindal Sëriñ Tuuba te tàggoog buusa wa wahaba allahu bihim li Muusa ànd ak Sëriñ Tuuba te tàggoog buusa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi ci ndigalul Sëriñ Mbàkke moom Sëriñ Saalixu jaar ci ndigal ak kilifteefu Sëriñ Alhaaji Moodu Ka moom Sëriñ Moussa Ka xafidahullahu wa raa ak rakkam Sëriñ Mat Dem ak mboolem jabaruk Sëriñ Moussa gi waaye itam ci turu yi mboolem sëti Sëriñ Moussa Ka yi Sëriñ Fallu moom Sëriñ Muhammadul Kabir Sëriñ Seexuna moom Sëriñ Alhaaji Moodu Sëriñ Fallu Ka moom Sëriñ Hamdi Ka ak mboolem seeni rakk yaakaar naa sëñ Basiru tuddoon na délégation bi waaye ci turu bokk yooyu ak ci kilifteefu sëriñ bi lañuy jotle kàddu yi jaare ko ci ndigalul sëñ Mbàkke mi nga xam ne moo jiite délégation bi kàddu yi nag xam naa du gudd ndax mel na ni sëñ Modou Guèye mi ngi fii te jombut dana def jataay xanaa sof rek ci li sëñ Mbàkke waxoon wolof dafa wax ne ku wal mburu tuddub dëkk ku wal mburu tuddub dëkk wax na sababu béréb bi
ñëwuk aji tedd joo xam ne fu mu jaar rek bàyyi fa jeexit sabaruk bësi Sëriñ Tuubaa fi jaaroon bu mu fiy jaar boobu luy xuuy newu fi boobu autoroute à péage bi newu fi mu jaar fi ndeem moom fu mu jaar fu ne li yàlla gën a bëgg la fay def lu mu wéet wéet lu mu rafet rafet la yemale mu def fi li yàlla bëgg daldi fiy julli daldi wax ne fu ma def ab jullikaay def naa fa lool ku ko xamoon def ko jataay ku ko xamoon def naa fa lool ku ko xamoon def ko jataay te di fa ñaan di ko ziyaara abada te di fa tudd yàlla ak muhammada kon sëriñ bi jàngal nanu njariñul béréb bum jaar wax nanu it la fa yàlla siyaara la njëkk a tudd yàlla muy zikkar xasida yi doon jàng tudd yàlla la ñaan yi ñu fi ñaan alxuraan yi ñu fi doon jàng ak dog yooyu ñu fi doon def kon mel na ni bu nu doon dàkk wala nu doon diir mel na ni jam nanu njub ga ginnaaw bu ñu góorgóorloo ba toppatoo béréb bi ci njàmbaaru bàyyi Cerno li maa ngi sàkku lu mu gàtt-gàtt rek ndax diggante su gàtt nit mën na fi am tiyaabu ju rëy jox fa waa bar sàq tiyaabu ju rëy te duñ ko seetlu benn faatiha ak fukki lixlaas ak benn mboolem ko fi teew ñu addiyal ko bàyyi Cerno suñ ko jàngalee bàyyi Cerno nag suñ ko jàngalee dundal gi béréb bi anam yi ko sëñ Moussa feeñale bi mu feeñalee béréb bi ni mu feeñalee béréb yi ko jiitu sëñ Mbàkke tuddal nanu fa mu fekk maam ngañ ak diggam ak moom xam ngeen ni mu demee te fekk booba ñu toll ci jamono bu jafe maam ngañ bëgg ko am ci moom yërmande saa bàyyi nuyoog moom dal di jooy di bés bési mu naa ko fas biir Sëñ Tuubaa ku am maanaa la Sëñ Tuubaa waaw fas biir maanaam moom li mbir mi garaaw moom ki koy dëfal ak a yërëm mi ngi koy muñloo lee ma daal di dellu si waaw xam gi mu xam fi mu jëm ak li muy def kon jaxasoo mag maam ngañ ba sëñ bi lu jiitu géej gi daana ñëw fii ci moom ci ndilliki di fa yendoog moom miraaran ba am na doomam joo xam ne ba mu feeñee foofee sëñ Seex Ka maam ngañ da ko jëbal sëñ bi rek génn ci sëñ bee ko joxu tur tudd ko siggi ne ko tuddal naa la ko sa wëla réewa Seex Sidil Muxtaar Kunti jaxasoom ak maam ngañ fii ci barabu Seex Ibra bi tollu tey bi sëñ bi sañc Tuubaa ca sañc gu njëkk ga yéen loolu ci sa waajur laa ko déggee suñu Saliou Ka mu ne jàkka jooji sëriñ bi ñeent ña ko doon léemu kenn ku ci ne dangaa toog taxaw ci koñ di jàng am na nag yeneen version ku ne ma ay yaasin lañu fa doon jàng waaye sëriñ Saliou ku ne dane ma ab kaamil ku ne daa tàmbalee Baqara ci niñ sawaree woon ak ni alxuraan yombe woon ci ñoom da ngay xam ne loolu du dara ci ñoom nee na kenn ku ne taxaw ci koñ mu ne ma nag benn koñ ba samaam ngañ moo fa taxaw bi ci des ku tedd gaa fa taxaw yeneen yaari koñ ya nag yaari mag yam ma waxoon fàtte naa seeni tur waaye ngir wax la rek relation maam ngañ ak fi ko sëriñ bi tegoon wirdu xaadir la njëkkoon a yor ba ni mu mujjee jébbal sëñ bi léppam akum njabootam loolu waraloon bi mu jaaree fee nag mu jox ko maam Moussa mu ne ko téel ma ko damaa ne ci yoon te mu wéyal na njàngam mi mu nekkoon ba sëriñ bi demee gànnaar nag ba def fa yenti atam yi ñëw Jolof war faa def juróomi at la ko sëñ Moussa fekk foofee moo ko sëñ Seex Ka
moom mi ñu tuddee bis bi nag looloo waral jaage ci moom du mën a ñàkk. bis bi ki ko sabab tudd naa ko ñaanal nañ ko bàyyi jar jombul ndaw li taxawee lii tey roy baay bi di jigéen te alxuraan amul jigéen amul góor dees na ci ñëw. noonu ak sëriñ bi mbiram ak li ci aju taxawaay boobu la amoon nag mu mel ni sol na yetti mbubbu wala yetti manto. benn bi mën nañ ko natt ci tiitaru jamono sëñ Moussa boo ko ne inspecteur bi mu wuyu la ndax taxaw na taxawaayu inspecteur ci biir yoonu murid di inspecteur sëriñ Massamba noonu na inspecteur la ku reere Cheikh Bamba ma koñ sa ger inspecteur bi mooy taxaw di xool ba xam lii jub na wala jubut ndax lii def nañ ko niñ ko war a defe wala defuñ ko niñ ko war a defe ndax jaadu na wala jaaduwut. jamono yi mu nekkee kër Sëñ Mor Mbay Cissé daana wax lu mel noonu néew yi war romb jëm Tuubaa yu mel noonu dafa amoon cërub biir bu mu làmboo dundinu sa yaram di ko incarné di ko leeral. titre ñaareel bi muy mantu mi ci des journaliste te ñett yi mu tudd nag day ñett yu mënta ñàkk cim réew wetu adduna gi nii rek ngir mu jag. journaliste bi dafa am lu ko tënk éthique ak déontologie fi muy jële li muy jëlee dafa war a nekk xibaar bu wóor bu dëggu mu càmbar ko in jaakum faasixum bi naba'in fatabayyanu dafa war a joxit nit ñi xibaar bi ñu jot ci ñi jege ak ñu sore ñi ci àll ba bañ mën a xam doxiinu réew méeg li ci aju waaye nag journaliste bu diine la. su nit defee lu jaaduwul lu nar a détourner réew mi mbaa imaam ju nar a wor ñi ci ginnaawam mu dénoncé ko reeteet ko revue de presse ko boo xoolee ni mu tuddee sax baatu lay xaw a ni revue de presse daf ne seex bu fi dellu def lu juyoog tërbiya yoonu murid lay waxal mu ne seex bu fi dellu def lu juyoog tërbiya danaa la journal ba nga siiw fa marché ya ñu bari daanañ ragal a def dara sëñ Moussa yëg ko ndax ku dul yàlla ragalu la moom saag dëgg genn la yàllaay kenn billaahi la waxoon am na seex bu ko sëñ Fallu doon laaj loo sasam mu war a joxe téeméeri junni ba mu demee kooko di la ka def yëf mu laajaat ko mooy kii sëñ Moussa waaxu dem ba génn dëppaat ni ko diw sàngam mbaa xam nga ne maa yonent yàlla Moussa ma la baloon firaw na sëñ ba dafa tiit génn ñaar téeméeri junni jox mantom titre journaliste boobu nga xam ne ci journalisme pari daf ne seex bu fi dellu def lu juyoog tërbiya danaa la journal ba nga siiw fa marché ya dans le journal dans la revue de presse ñoom Baye Jagal ñi di yëngu ci kii dañ xam li wax daane nag Paris Dakaru maa ko raw ci siisaa boobu bu njëkk journal bi amoon Paris Dakar lañ ko tudde day jóge France ñëw Sénégal ñu naan ko Paris Dakar ñu dem ba mu yàgg ñu am Dakar matin dégg nga dem ba mu yàgg le soleil l'observateur yooyu yëpp léegi tawarkal waaye boobu Paris Dakar moo amoon man nag Paris Dakaru maa ko raw ci siisaa ngir sama way day toroxal Iblis waaw wayam day toroxal Iblis kon daanañ xaar wayam wu yees ba nit ñi di ko sottee mu tasaaroo ngir lu doon ñëw ci yoon wi wala lu jaaduwul mu arrêté ko dànkaafu ko wala soññu jàmbaar ju defoon lu jërëj kañ ci manto meneen mi wala titre beneen bi mën na dugg ci wàllu yoon avocat mag ñi nag wookaa lañ daan wax wookaa solaat naab robb wookaa laa ni laamin
avocat yi robbu avocat mooy lii loolu ñoom xam naa ki gën a siiw ci jamono ji ñu jégal ma sax Ala Diouf yooyu ñu sol rek seen yooyu Lamine Gueye président Lamine Gueye boobu moo fi gënoon a nekk ku gënoon a siiw ci jamono yooyu ci wàllu seen robb yooyu nag mu ne tey robbu avocat laa sol ngir plaider yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi ñuy teg ci deram bi ñaaw na dama bëgg a ñëw layal ko ni ma layale woon sëñ Tuubaa layal na sëñ bi solaat naa robbu wookaalaa ni Lamine Gueye layal naa Bamba maa ngi layoole Yaasin loolu lam ca wane kan moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax wayu Yaasin woowu li tax mu def ko bàyyi ngañ nee na ma damaa ànd ak moom Kawlax fi ñu ko dalal am kuy yalwaan ab silmaxa buy yalwaan di jàng naan ma yaasin jaal ma yaasin jaal ma yaasin ma nax neexal mu daanu ci suuf ne day fay doxal fase naa la boo dee gon tu may xëy bu ngeen xoolee sax baxru bi même kii bi la léegi nag sëñ Moussa woolu ko mu ñëw mu ne ko lii ngay wax nii kan moo ko way mu ne ko xawma ko way dama dégg ñu koy wax ma di ko wax rek mu ne ci dama def ne réew mi daal dañoo desee xam dara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw su ma la joxee way wu ko gën ko ci yow ndax da nga ko nangoo jàng mu ne ko waaw man dama yelwaan rek boo ma ko jox ma ko jàng xaal boobu moo tax sëñ Moussa def wala falu Yaasin boo gisee sax ci biir way wi mi ngi naan te njàmme du waajanaa fase naa la gontal ñëwal ba ma baax de zëw ji la léegi Yaasin ak ki lay jara nax di neexal di jox piti ceen ba duuseen nga gis foofu jinaasa yi piti ceen duuseen seen deesu la seen ba kenn deesu la ceen ba kenn di la seen yooyu yéen waykat yi da ngeen xam jinaasa bi waaw nga xam ne foofu boo déggee ci biir wax ji rek nga xam ne moom lay leeral foofu ayaa soodaanu jóg leen déglu Moussa mu tagg fi Moustapha ma ñu tudde Yaasin gëjoon naa way ngi rek ñiy sàcc taalif te seen bàyyi sax farul baasin fa Yaasin su booxul way xuddoo sun réewi soodaan gumbe xëy sax di palamtu Yaasin waaw ca la wanee way yonent bi njariñ li ci nekk waaw ak lim lay jural li muy bijj ku moo tagg yaari way warul naa la àjjana fawu Yaasin ak ni mu wuutee ni ko sëñ bi wuutoo yooyu yëpp ca lay waxee nag bindub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu jekkee ak ni mu mel ak yooyu yëpp ci way woowu kon daal xam naa dañuy bañ a guddal sëñ bi li ci des day jëm ci cant gi rek cant gi nag moom day dellu rek ci seen mbirub cant te mooy sant soxna Fatimatu li mi nga xam ne moo taxawal li ànd ko kuréel googu mu ko àndal ak i magam ak i bokkam sëñ kàbbu mi ak seeni rakk ak ñi ñu ko àndal ak mboolem waa dëkk bi ak bokk yëpp yi ci jàpp di ñaan nag mboolem lees ci def ci yiw suñ borom nangu ko te ful ko di jaajëfal jàngkat yi nga xam ne ñoo fi doon jàng ñoom sëñ njàmmee xabbaan ñoom itam di leen gis ci jataay yi day am solo ndax dañuy gunge mag ñi laxasaay kenn du ko tekki lu baax du doy mukk nii ngeen ko defee noonu rek la ndeysaan jàmbaar lañ mënatuñ dara waaye nag seen dund gépp jox nañ ko sëñ bi jàng nañ ba tey ci kanam sëñ Modou Kabir rek moom tabarkalla sëriñ Sow sëñ njàmme ak yéen ñi ngeen àndal ñëpp rek ba ci njàmme Sow ñoom ñëpp rek nii ngeen ko defee itam gunge ndaw ñi sëñ Moussa li ñoom ñëpp rek am na solo seen waajur yi noonu lañ ko daan defee njàng mu diis te metti moo xam ne booba rajo bariwutoon waaw sëñ Aliou Sow Daaru Marnaan ñoom ñëpp rek noonu la ko sëñ Moussa dafa amoon équipe spéciale boo xam ne fu masaan jëm dañ koy dar mel ni tey orchestre ci waxin fu mu mas a dem rek dañ koy topp ñoo ko daan jàngal moo tax kilifa yi dañ ko daan soxla di ko woo suñ jàngee ba ci digg bi nag dañuy laaj bayit sàngam sëñ Moussa lan mooy maanaam yi dëgg-dëgg lu tax nga wax li mu leeral ko bay xaban ne jàngal nañ sëñ Modou Moustapha
xel fil wara sëñ Moussa ngi toog ci wetu sëñ Modou Moustapha nu toog ne di jàng sëñ Modou Moustapha di déglu wolofal wolofal yi duy caaxaan maam Cerno Birahim da daan déglu wolofal waaw ci maam Cerno ku jaay sharia ak yooyu wolofal yi dama bëgg ñu waggar ko te bàyyi ko xel mbóot la mu sëñ Moussa tibbe ci xasida yi sëriñ bi tibbe ko ci alxuraan gis naa ñoo xam ne bu ñu amee problème dañuy jël matala wala xaajaat wala lu mel noonu ci la ñuy ñaane wala nattoo di kerkeran diw sangam nee na ma te ku siiw la ab jànkat lu ne na ci maanaam du wax yi dafa mbóot la leer la fa mu ko ballaloo moo tax nee nag jànkatam yooyu buñ ma sànn ànd mais bis dañuy jàng ci wetu Cheikh Moustapha sëñ Moussa toog ci wetam ba ñuy jàng ba agsi ci yaa moom jumaa jee xarnu beeg ña gëmoon sa baay sëñ Moustapha daal di tegale tànk yi firiwaat piliyaan bi jaaxaan ne ko sëñ Moussa di kon li ci des ko yebu jël ah dëgg-dëgg ah dañ ko daan teewlu di ko bàyyi xel macha allah sëñ Maam Góor di noo ngi lay nuyu yow it di ñaan suñu borom woyofal yan bi waaw incha allah waaw kon de xam naa dañuy daal di tëj foofu rek jox sëñ Maam Góor moom lii. ndax fii nga xam ne bii maanaam fi lañ toog sunay maam daje woon fekk Serigne Touba sun maam Serigne Moussa Ka di sunu sëriñ maanaam leeral ñu ko yàlla dogal ñu dem ba jëmmi jamono ñu wooxaat sëti Serigne Moussa Ka ñu ñëw fi waxtaanal ñu waxtaan yi musu fee am tey la musa am tey jii la musa am kon day mel ni maanaam la Serigne Moussa Ka waxoon ne Serigne Touba amul tànki ginnaaw tànki ginnaaw tànk kanam la am directement kon dafa mel ni lii daf ko firndeel maanaam li tax may wax damay sant rek waa kër sëñ Moussa Ka yii di leen ñaanal ñu xam ne man damaa jël sama bopp sama lépp man jox ko sëñ Moussa Ka sama baay da doon muritu sëriñ Moussa Ka ba mu wàcce ko mu ne ko Muudu Absa mu ne ko ka mu ne ko defal ma aw sàkket ci buntu kër gi sama baay nettali na ma ko lu benn du ñaar wax na ko fii itam ñëpp nga koy dégg fii ba ma ko liggéeyee ba noppi ab takkusaan da fekk sama baay nee na moom amul xeer amul gattax amul ay xànc waaye lépp du ko wuti ci bis bi andi ko sàkket ko ba takkusaani suuf sama baay noppi mu woo sëriñ mu ñëw ne sëñ bi de man la nga ma doon def loolu noppi na sëñ Moussa ñëw téye ca sàkket wa ne ko Muudu Absa mu ne ko ka mu ne ko lii lu ko mag ñi tudde mu ne ko mbañ gàcce mu ne ko Muudu Absa mu ne ko fegal naa la ci gàcce àddina gu àllaaxira giñ naa ko ci Cheikh Moussa Ka sunu borom mooy may dégg malaaka yaa ngi may seere man géwante naa sëñ Moussa ni Maam Góor ma ne ko Mbàkke mu ne ma fegal na maanaam bis ni ket maanaam dagg naa sa bu muy gàcce kon loola maanaam luy law la dafay law maanaam waxi wu ma ko ngir wane wu dara waaye dama leen bëgg a wax ni leen Serigne Touba sëñ Moussa Ka képp koo xam ne bii jaar nga fi moom sunu borom dogal maanaam nga séq ak moom sa doom joojee nga xam ne moom nga ca am la nga xam ne moo téqatal kilifa googee ma ngi lay téqatal yow dama wax ne kon maanaam yéen ñi nga xam ne bii yéen fi nekk di maanaam sëti Serigne Moussa Ka kon dama ne yéen waa kër Serigne Moussa Ka yéen ñi fi ne yàlla leen sunu borom subhanahu wa ta'ala aar yàlla leen sunu borom subhanahu wa ta'ala wéral ña tëdd te wér di yàlla nañ wér ñi nga xam ne bii ñoom ñoo fi nekk di ndaw yàlla nañ guddi fan ñun nuñ mel baax na amul solo yéen na ngeen baax na ngeen fi yàgg na ngeen wér ndax yéen a ñuy jariñ maa ngi ñaan ci jëmmi Cheikh Moussa Ka lam laay jëmmi xuru kànk ñi fi daje yéen ñi nit ki waaye ñaanal leen ma loolu ndax bu ngeen ko ñaanee fii mu wér ndax fi ne kànka moom sëñ Moudou Moussa da daan sëñ Tuubaa dégg naa daan wax sëñ Moudou Moussa ne ko del bégal waa kànka ñu di la ñaanal kon yéen a ngi fii ci xur wi yéen waa kànka wax leen li ma bëgg wax ñaanal leen waa kër Cheikh Moussa gi ñu gudd fan te wér ñu wéradi seen yaram xaw a jafe-jafe nañ teggaliko ak wéradi te gudd fan sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp maa ngi jéggulu ndax man daal wax dëgg yàlla sant naa daal lu gërëm naa fa tabarak la ahsanul xaaliqiin allahumma salli wa sallim barik alayhi foo lu mën a dox jéggal nañ la kon maa ngi jéggulu ndax fii ñi fi daje waruma fi woon a wax waaye nag ab xen bu diisee gan ta nga taxaw ak moom
da nga ci meloxoo melokaan woo xam ne feeg xenni huñ la rek doo xam jàmm man naa xam waat ne biñ toogee ci kaw lii ñu doon jànge yëkkati barsan sama xol bi def na noonu sama xel mi xelaat na lool sama xel mi delluwaat na foofu maag yàlla mi ma bind rekk ko xam waaye nag soxna si boole mi ngi ci mawlid bi mooy wajuram bu jigéen Baay Cerno nekk fi kër gi na tekk Baay Cerno nekk fi kër gi na tekk Baay Cerno nekk fi kër gi na tekk ba mu yàgg sëñ Baara Kan mii goro maam góor li mii moo jékki-jékki sama baay ñoom di jàng mu ne bërit ne kër gi dama fee gis lu ma naqari kër gi dafa am lu ma naqari lu fi ne dafa am lu ma naqari lu fi ne ku ne jaaxle lu ko war a mën a lu ko war a mën a naqari ci kër Baay Cerno mu ne soxna si dafa nekk ci kër gi rek te Cerno ngi ci kër gi te dara jooyu fi luy niru doom wax leen ci ab tuur la kànk gii leen reere ba noppi sama baay ñoom dox dem Mbàkke di jàng lay am na fa kere boo xam dafa mel ni li naa layeb xuun layeb xuuy mel ni buy taw ñu ñaan tasaaroo ñu dem ba mu yàgg ñu ne soxna si de xam na gan ko bàyyi ko sama borom ma takk sama sare ci ndigal sama baay ñu réere fii ba noppi dem Mbàkke fanaan faa jàng ñu ne gan gi bàyyi koo fa sama borom de Baay Cerno tudde ko soxna Fat Ja mooy soxna Faati mii kenn nettaliwuma maa fekk yaar jàng yi sëñ Moussa nag ni meloon ak li mu meloon wax ba waaye kenn mënu ko wax lu tax ñi ñàkk xam-xam dañ naan wolofali sëriñ Moussa yi sëñ Moussa woyu toon daf doon nettali kuy woy lu neex nga wax ko lu jaga di nga nëbb ko kuy nettali loo gis wax sëñ Moussa da doon nettali ba jamono melagu nii sama bàyyi ma nettali da ngay gis mu kàllaf moo xam ne la ko war mënu ca dara dencut dara yorut dara yaakaarut fenn waaye naa ko lii nga xam moom nga yittiwoo di dara mënu ci dara lu may wari demal wari sëñ Moussa lu mu doon kilifa bu dikkee ne ko sëñ bi day man am na lu ma jaaxal loo xam ne am na lu ma yitteewoo loo xam ne yaakaar yu ma ko fenn moo tax dañ maa boole ak yow yaa ngi buñ xëyee bu dee ka wax la sëñ bi ne sëñ bi dem ca marché ba daal di xabaar sama bàyyi ne ko Mbàkke sëñ Moussa nag lim lay jaaxale wala man lim ma jaaxale sama baay moo ma nettali ne jàng na lu yàgg moom seen xabaan te amul kenn ko mën a booba taabal du xam te koy jàng du toog da ngay mel ni Alaaji Ablaay Ñang daan jànge da ngay taxaw say aw ka taxaw ca bee boor ngeen di tuujam loo ngay jàng ñuy aw bu ko defee buñ lalee kaala daal alhamdulillahi rabbil alamin la ñu dëj ba mu dëju seen xabaan yëkkati gaa yi du kët ndiir su gàtt ñu dajee loo xam ne dana xëpp li sëriñ bi yitte woon ñu ëmbal la ko ci kaala yow nga fay sa daal ne ko sama xol seet na guyu lii laa defoon dama ko am taam naa ko jërëjëf ka maa ngi dellu kon sëñ Moussa dimbali la ku ne sama baay ma nettal ne keroog ba maam Cerno numéro Faati wàcceeb liggéey ka wax la fekk sëñ Moussa ak gaañi ñu xam ñaari fan bi nga xamee ni yéen maam Cerno neloo na ñu wax ko sëñ Moussa dem ca commandant ne ko maam Cerno dafa wàcceeb liggéey te dañ caa war a dem te am nawet la ma bëgg nga xabal ma oto bi mu yor ab commune car mu ne bu ngeen ci mënee def li koy dawal dañ jox leen ko mu ne ko mën naa ko sëñ Moussa lal kaala teg ci fukki junni ne képp koo xam ne da ngaa bëgg di ànd ak loo xam ne loolu leen tàqali ko te foo fekk gàcce faj ko lu waaye ba xam na ko ci def ñu daal di jënd seen essence taal oto ba xaw yoonu Daaru Muuti waaye xamuñu tëli te amuñu ran oto bi day càng day foncé fu mu cangee ci nawet beeg ndox mi dañuy gajj ay bant di ko root ba baa ñuy génn bañ amee ñaari fan ba ko ñetteel lan door a yegg Daaru Muuti saa bàyyi ma ne kees gu njëkk bi sëñ Moussa de daago la dajanti sëñ Moudou Moussa mu lëngateeg sëñ Fallu sëñ Moudou Moussa gees sëñ Moussa ne ko Moussa yi foo nekkoon tuuti nga tardé kat moo tax ba mu duggee ci woy wa woy ma ne woy man fu ma neexoon ba tardé Cheikh Moustapha bu sama passe bi perdi booba sëñ Moussa sëñ Moudou Moussa lay tontu
seetal jooju wax ba mu duggee woyoo ma ngay wax di wax bu mu naa maam Cerno mii kat ñu xam ne tey moom lañ yàq bis ni ke tey ba xol yépp booyo kon maa ngi leen di yëgal ne ndaw li nga xam ne moo jël si maam Cerno mu wujji sama borom sëñ Modou Moustapha mii ñuy yaakaar bu déwee nee day dem waaye bu ko waxoon nag ci waxin woowu ba wut ci booba jamono ñu dóor ko ndekete woo day dem xatum basa sasi xam naa su dul ñangoor ma ngay dasa sasi déggal fa mu ko wax ndekete woo maam Cerno day dem xatum basa sasi xam naa su doon ñangoor rek moom déggoo ma ngay dasa sasi jëm ca sëñ Modou Moustapha mi ñuy yaakaar te déwén sa rek sëñ Modou Moustapha daal di dem kon sëñ Moussa lim doon wax kenn mënu koo xam moom mi ko xamoon rek moo xam waaye nag li wér ku ci bokk ku sa xol sedd ci sëñ Moussa doonte fekke gaag fekke woo làq ngërëmal borom Tuubaa ëpp ci boolem garab bu yàlla takkalab jaam yàlla sëñ Tuubaa defal ngërëmal sëñ Tuubaa bi jaay sana Xaadim barkeem Tuubaa wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp may jël nuyu boobu ak siyaar boobu gàttal ko ci sama wëllëre bopp sëriñ Abdou Lahad Ka moom sëñ Mamadou Kabir Ka moom sëñ Moussa Ka ñëpp xame ma ak moom muy sama wëllëre di sama xarit di koo xamante ni taxawoon na ma ci lu ma gis ak ci lu ma gisul sama wëllëre la lool di sama xarit sëñ Abdou Lahad yàlla na suñu borom yàggal la ko am sama yitte la ca ko may taxawule ci barab yu bari it damay dem ba ci barab boo xamante ne leer na ma ña ko fa xam bëriwul sax ma di ko fa tudd ko may safoo la ba bi ñuy waaj a màggal émission bi ñu doon tànn war caa waxtaane sëñ Moussa Ka moo waroon caa dem doy gu ma ko doy mu yabal ma ca Sen TV fi may waxtaane sëñ Moussa Ka ak ci yeneen barab yoo xamante ni ma ngi ma fay yabal loolu it dana tax ñu gën a takkaat sunu ndigg yokkaat sunu gëstu ndax damay wax ni sëñ Abdou Lahad du gone ci xam-xam sunu borom dénk na ko xel moo xamante ni waxtaan wu mu teewlu mën na caa jukki la cay njariñ tege ko ne la ca dul njariñ mën la lee amul solo xerañte boobu sunu borom dénk na ko ñiy gëstu ci wala ñi yëngu ci wàllu waxtaan ñëpp xam na ne ko kon sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay nuyu baax nga nuyul ma mboolem ñi nga bokkal liggéey bi sëñ Mbàkke ñu ngi lay nuyu sëñ Fallu ñu ngi lay nuyu baax sëñ Fallu ko moom sëñ Amdi ko moom sëñ Moussa Ka moom it ni ma sëñ Abdou Lahad def ñoom ñëpp noonu leen ma def wax dëgg yàlla ni ma mel ci kër sëñ Saliou Sow ba bu ma fa demee day mel ne ci njaboot gi laa bokk cër boobu laa am fii moo tax bu ma ñëwee fekk sëñ Mbàkke waxtaan ci sëñ Moussa Ka lu doyee dégg sëñ Abdou Lahad wax mu ñu jël rajo bi war a wax ay waay lan lay wax ci sëñ Moussa Ka sëñ Moussa Ka rek li aji wax ji wax léegi ni géej la goo xamante ni amul tefes xëy na bu ma xuusee am fu ma jaar sëñ Abdou Lahad Ka ci biir waxam wax na wax ju am solo te boo xoolee sëñ Moussa Ka méthode bi mu doon wooyee toxale ko ci làkku arab indi ko ci làkku wolof ci ndigal sëñ Tuubaa nag waaye waaye xam ngeen xesa bi nga xamante ni yéen koy nekk mu siiw ni mu ko daan dikkal ko bis mu fukk wenn xirtaas waaye ca juróom-ñaari bayit arab bi faas daal di ko gaaral mag ña daa wër Bamba ñaan leen dimbal ko ci wan yaram bi danaa fas ak moom wëllëru jàlla bi ma fi yor ku sax ci jub yor caabi loolu sëñ Saliou Ka moo ko way am ko xalam positif bu jël xirtaas wa kenn ñett fan ngir jekku Bamba ak taas wa aw ko ci teggin ba janoog yaaram ba yor ko di jàllale loxoom marax ba surtout Bamba ne ko woowi xirtaas laa soppa gis waxam ji def ci ñun xaas ba mu ko yëree ni ku ko def ci fere ñu ne ko Moussa ab sa yër na téere yi nañ ma ko woo xam ne la wax ca saasa boo mañ ca daaree Bamba jot message ba loolu sëñ Saliou Ka moo ko wax ci jamono boo xamante ni sunu borom tabaaraka wa taala dogal na réew mi lëndëm circonstance bi ñu doon dund yooyu yëpp sëñ Moussa Ka yaxal ko ci ay téere boo bëggee xam la xewoon démb ak bërki démb kaay dellu ci ay téereem mu wëlbati ko dal di jàjj ñi nga xam ne amuñu soxla ci yër téere wala fal yi ma yee fi gaañ yi bañ a diglu wala fal ba nga xam ne buur bi yàlla mooy ki mën a fal ngir wala fal mooy wala tooli xol yi di yokku ngëm yi foofu di wubbi xel yi buur yàlla moo bindoon arab bind wolof tàggal làmmiñ ci yàlla moo ko def xam nga dana la jaaxalit ndax bu dikkee doo am fenn foo jaar mu doon ko bari kéemaan wax ni sëñ mu dem ñëw na seet si ko moom Baye Moussa Jatara
Baye Moussa Diatara da doon bëgg a dem Dakar ñëw di seet sëñ Moussa ngir tàggu ko bi mu ñëwee fekk na fa soxnaam suñu wax soxna Anta Ñaan bokkoon na ci ñu yoroon bunt ci kër sëñ Moussa Ka ñu nekkee ne ko sëñ bi laa bëgg a gis mu ne ko sëñ bi dafa tëju Baye Moussa Diatara di waxante moom di wax ak moom ba sëñ Moussa Ka dégg wax ji ñëw ba tolloog fenêtre bi dal di fëgg ni ku toll fii Baye Moussa Diatara wala soxna Anta Ñaan moo ko tontu sëñ Moussa Ka dal di ubbi ne ko na jàll si bi mu jàll see nes tuut sëñ mu dem mi ñëw bi mu ñëwee ba toog sëñ Moussa Ka dal di ñëw Baye Moussa Diatara ni ko noo tudd mu ne ko Moussa noo sant mu ne ko Diatara Baye Moussa Diatara def naa mu nijaay la sëñ Mbàkke mi mu ne ko noo sant mu ne ko Diatara mu ne ko koy sa baay mu ne ko Baye Majja Diatara sëñ Majja Diatara foo dëkk mu ne ko Mbàkke Bawol sëñ Moussa Ka dar gémmi gi ni ko am na ko tudd Moussa Diatara dawat nag dëkk fii ci Mbàkke Bawol ca man li ma fi xam ni mu bare Baye Moussa nee na ma dal di waaru nes tuut doomu sëñ mu dem dal di ñëw nuyoo mu laaj ko yow ko mën ko mën a sëñ mu dem foo dëkk mu ne ko kànk mu daraat gémmi gi ni am na ku tudd mu dem rawat naag di sant ka bay dëkk kànk ak li ma xam ci xur bi ñoom ñaar ñëpp ñu waaru dal di wéeru ca miir bu biñ demee ba mu yàgg tuuti bi mu demee ba mu yàgg sëñ Moussa Ka mel ni dafay nekkuloon dellu siwaat sëñ Moussa Ka mel ni dafay nekkuloon dellu siwaat laaj na ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci ne mu ne xam ko ci réew waaw laaj Baye Moussa Diatara laaj sëñ mu dem mi njaay mi doomam ku nekk tontu ko sëñ Moussa dar gémmi gi ne ah man day sant yi ak tur yi de xawma ko ca li ma xam ci mbokk gi ak ci réew mi nestu sëñ Moussa Ka mel ni ku fi nekkuloon da di dellu siwaat Baye Moussa Diatara dar koy nuyoo mu ne ko Moussa na nga def kañ nga fi ñëw mu ne ko ñëw naa fi ci njël mu ne ko waxtu yu bàyyi di ko dox di fi ñëw ndax man damay fanaan bar sax yu ci bare bare ca heure bi du ma xàmmee kenn loolu mooy waral àll ji nga ma fekk ma war koy tàggu xamal ko nag damaa war a dem Dakar muy saw sëñ Moussa Ka dal di yëkkati ñaar fukki dërëmi këyit mooy booba xaalisu dërëmi këyit yi moom mu yëkkati ñaar fukki dërëm jox ko Baye Moussa Diatara bëgg koo delloo sëñ Moussa Ka ne ko man mii maa la ko joxal sama bopp bu fekkoon yow yaa ma ko laaj danaa dindi ceew juróom-ñaar fukki maqaam waaye jox gi ma la ko jox moo tax ma defaale ceew juróom-ñaar fukki maqaama dañoo xam ne Baye Moussa Diatara bu koy nettali ba léegi Baye Moussa Diatara mi ngi dund dama bu ko daan nettali rangoon day toq ni sëñ Moussa Ka la ma wax la ca ëpp teg naa ci bët ca la ñëwagul li mooy dàq nga xam ne ba léegi Baye Moussa Diatara moom ñëw na Touba yéex a nuyu sëñ Moussa Ka toog ba mu yàgg dal di ñëw nuyu sëñ Moussa Ka bi mu ñëw ba di ko nuyu sëñ Moussa Ka ne ko Moussa Diatara kañ nga fi ñëw mu ne ko Moussa Diatara kañ nga fi ñëw mu ne ko ñëw naa fi léegi sëñ Moussa Ka ne ko neel astaghfirullah mu wax ko ba mu ñetti yoon Baye Moussa Diatara daal di wax astaghfirullah nee na boole ko maa nga am gàcc am yaraanga nee na tàmbale wéeru ci miir bi sëñ Moussa Ka ne ko Moussa andu si ma andu si sëñ Moussa Ka ne ko ba xam nga ne ba suñu borom tabaaraka wa taala sàkki dindi ba léegi dara ump ma ci ne ko Moussa yàgg nga ci dëkk bi sëñ Moussa Diatara ne ma am kersa lool mu ne ma andu si ñu waxtaan ne ko Moussa mu ne ko Mbàkke mu ne ko loo ma laaj danaa la tontu ba ci sama maam faatoo ci aw turam dëgg asalaamaaleykum taala wa barakaatu may jégalu ci waxtaan wi ba bu dikkee fekk borom xam-xam yi wax ba bàyyi daanaka doo am fa jaar ca doo am loo wax it waaye ñu ngi leen di siyaara bu baax a baax di leen sant di am mbégte ci jaxasoo gi sëñ sax daanaka xaw ma sëñ Moussa Ka ñaar ñi sëñ Moussa Ka ak sëñ Sambay daanaka dama leen a gonewaale waaw nga xam ne pàkk bi it boo waroon noonu jaar sax ba ci ni fi sëñ Tuubaa jaar woon sëñ Mbàkke mi jaar na ci seblaat jaar na ci mu romb kànk dellu laaj muur moomu saar teg ca sëriñ ma kumbali ñoo ko siyaar ba mu saafaanteeg ñoom la way jëm bayti fa toolu baytee la wàccee at fa la jullee timis guddig dibéer ja ndawal borom gaawaan ni chef ak rajo muy njóogu njaay naa ko borom gaawaan neen nga dem Jurbel da ngay fanaani keroog la wëlbatiku jaar si ngaabu fa la jullee gegg murit yee naabu moo tax la xew fa ngaabu man fàtte ràgg ak laakale raw saabu xam ngeen ki njëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa bi ñëwee Mbàkke Bawol muy sëñ Tonka mooy Baye Xabbaan ci jamono sëñ Mudu Kabir doon na garde barabu sëñ Moussa Ka def naa mooy wajuru Baye Moussa Xabbaan mi waaw doon na garde barabu sëñ Moussa Ka ci jamono sëñ Mudu Kabir bi sëñ Tuubaa ñëwee Mbàkke Bawol xam ngeen ni Baye Tonka moo njëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa sëñ Mudu Kabir mi waaw wala sëñ Moussa Ka ba wajuram tegu ca muy sëñ Mudu Ngañ Awak ma dellu wax la tuuti ci mbooti Baye Toon jam na ngërëm lu rëy ci Bamba moo daan moo njëkk a jébbalu ci say xëy Bamba ba mu ñëwee fa Mbàkke mook saa baay ba nga xam ne ku teel a jébbalu ci sëñ Tuubaa la ci damay wax ne histoire wuy juróomu góor moom sëñ Moussa Ka histoire baayam boo ko doon jàngat xam ne bu dul ko nag sëñ Tuubaa nag kenn mënu koo ñàkk waaye sëñ Tuubaa sëñ Moussa Ka am na la ko histoire bindal nga xam ne baayam ñu bari ci réew mi moo leen jàngal
ma dellu ñaan sama baay bu baax ba ndax yàlla jéggal ma te may ma taar ba man sama baay moo raw ku dul Seex Bamba ci jamonoom te loolu wóor na buur ba xam-xam ba ak dëddoom ga ak mandoom ga nekkul ci kenn moo rawoon maasam ga jàngal na foo rëy ci réew mi diggante Saalum ak Bawol ak man mii moom bàyyi ma ko jàngal moo jàngaloon sëriñ Mamar Yaasin Dem mooy bàyyi sëñ Ahmadou Dem moo am ndam ba mu mënee xam-xamu may ko doomam kookaa di Aminatu ka moroomam mooy ndey Astu Dem limal Yaasin Dem ak Safi Dem Rahmatu Dem ba xëy na dem an luy dem teg ci rakkam ja Seex Dem ñii la amoon yàlla nañu laq ay ndam ma dellu wax la sama baay comme jàngal nga xam ne mooy fóoru juróoy ju àggal moo jàngaloon El Hadji Malick Maodo mi ngeen xam ci alxuraan ak xam-xam ak ay wérd nee ma ko jàngal ba ci baabu tarxiim ca Ibnu Malik tarxiim mën a sif axiral munada kayaa soxaa fi man daxa soxada ci tërëb Ibnu Malik bi woo jur sëñ Moussa Ka moo jàngal El Hadji Malick bi ba foofu te xam ngeen xam-xamu réew mi boo jàngee Ibnu Malik kenn rawatu la kon moo ko jàngal lépp man nga ne nee moo ko jàngal ba ci baabu tarxiim ci Ibnu Malik dal di dem Fuuta ni xiim billaahi Maodo moo ma wax lii fa këram jox na mu bugg dellu jox ma ay dërëm sëñ Moussa Ka ne ca mooma at laa mas a dem teewoon Seex mu dundum bee ma ci yónni baawoon bennoon la fa mas a dem nga xam ne keroog waaye na fa xës dëgg boo xamante ne fanweeri bay du teg arab la ko sëñ Moussa Ka way jox ko El Hadji Malick ma jox ko ku ñu wax Ibrahima Gueye di doom ci Baye Gueye mu di ko jàng mbooloo mépp dar seen gémmiñ bisu keroog laa ko woyoon xasida arab la woon mu yëm ko loolu farida ma jox ko Ibrahima Gueye moom Baye Gueye mu di ko jàng gaa yi yéemu naan cey wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu